waaye journaliste yi boo seetloo amul benn solidarité bu am ci seen biir day mel ni ki daal mbir yi dañ koy seetaan jàpp ne lu normal la. boo jëlee ci wàllu diine imam Alioune Badara Ndao tuumaaluñ ko fi tëj ko prison ba mu waxal boppam ne la ko dal ci biir prison bi ak nam ca jógee ñàkk ci bakkanam moom imam Alioune Badara Ndao waaye loolu lépp nitu diine yi ñoom ñi ngi taxaw di seetaan jàpp ne seen yoon nekkul ci mbir mi. boo jëlee wàllu impôt et domaine ki ñuy wax xaw ma nan Bodian ak ku mel ne ki Bassirou Diomaye Faye léegi boo seetloo ñooñu yóbbu nañ leen ci kaso bi. Waly Diouf Bodian. waaw léegi ñoom it ñani liggéeyee loolu bokk liggéey bi ña ngi ne cellu ñoom it day mel ne boo xoolee médecin yi ndax Al Ousseynou Gaye moom fit naan lañ ko fi ba mu waxal ko boppam. médecin yi nga xam ne ñoo doon faj Ousmane Sonko woo nañ leen di leen enquête ak di leen tiital ak nangam ak nangam boo xoolee loolu ba tey day mel ni ki mbir mi taxut médecin yi taxaw ci dëgg-dëgg donte sax nag am nañ ci yenn taxawaay am nañ ci yenn wax wala yu mel noonu. boo jëlee attekat yi nga xam ne dañoo dëggu te wóor. boo xoolee état bi daf leen di soppi. ñenn ñi mu jël leen affecté leen yeneen ay Souleymane Déliko ak nangam ak nangam. waaye loolu lépp ba tey boo seetloo ñoom ñu ngi di kell. boo jëlee ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jigéen ñi. Abidja ak ku mel ne ki corom yi. boo xoolee ni ñu leen jàppee ak conditions yi ñu leen di traité ak ni ñu ko waxee ci télé yeeg rajo yi. pourtant yaa ngi dégg ay jigéen ñoo xam ne dañu ne ñoom ba toll ci juróom-ñaari weer ma ko waaw ay mbootaayu jigéen ne ñoom dañuy kaasal jigéen ñi dañu taxawal jigéen ñi waaye ñoom it lu mel ni ñi ngi ne ci cell amul kenn koo xamante ne yëkkati nañ ci kàddoom boo jëlee ci wàllu syndicalisme dàmbooj ndax topp ñu ko fii ba tiire ci otom ay balu fetal effectivement waaye loolu lépp boo seetloo maanaam syndicalistes yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ci wàllu ak yelleefu doomu aadama mbir yi ñi ngi ne cell day mel ni ki lu normal waaw naka noonu boo jëlee xale yi naka noonu ak élèves yi jàngalekat yi daanaka ba ci ànd sàmm jikko yi ba ci sëriñ daara yi fenn fu ci nekk rek boo seetloo état bi maa ngi fay doxee noo xam ne ba ci ñi nga xam ne ñooy ay homme d'affaires di yor seen barabu liggéeyukaay état bi jàpp ne ñi ànduñu ak moom ci wàllu gis-gis ci wàllu politique mi ngi leen di mettital ñenn ñi ngi leen di yàqal seen liggéey ñenn ñi ngi leen di emprisonné maanaam daal mbir yoo xam ne ku jàpp ne réew mi tey ku mel ni Mampaate bi ñu tojoon waaw bi ñu tojoon place am ku jàpp ne Sëñ Fallu réew mi tey nii muy doxee nii yow sa yoon nekku ci mbir yi daal man laaluguma àggagul ci man kon daal man jëraluma dara jàpp naa ne insha allahu bis dana ñëw da nga matt sa baaraam bis dana ñëw da nga matt sa baaraam réewum Sénégal jamono ji ñu toll ak yàqute gi réew mi sëñ bi ci Sénégal kañ nga daan gis maanaam ñu jël benn région wala benn xeet mel ni ki ñu leen stigmatiser xaw ma ñu mel noonu waaye fi mu ne léegi am na Sénégal nga xam ne daanaka ñiy génn di waxal état bu ñu génnee bu ñuy wax ci wàllu yàq réew mi ay acte de terrorisme ay acte nangam yoo xam ne ñun ñëpp xam ne daara du ci dëgg da ngay gis am na région bu ñuy ciblé ay nit ñoo xamante ne ñoo fa dëkk ay sant yoo xam ne moom la ñuy sant ak yu mel noonu loolu kañ nga ko daan gis ci Sénégal Sénégal fii fal nañ fi nit ba tey jéemuñu waxal xeet bu mu bokk jéemuñu waxal sax diine bu mu bokk Senghor am na ko Abdou Diouf ñeneen ak ñeneen waaye Sénégal tey maanaam daanaka mën ngaa wax ne ñi ngi indi lu mel noonu nga xam ne da ngay ànd ak nit ngir lan ngir ñoo bokk rek benn xeet buñ bokk wala yu mel noonu yooyu day nekk mbir yoo xamante ni si suñu cohabitation suñu cohésion nationale lu mel noonu daf koy yàq te it wax dëgg yàlla loolu mi ngi am ci réew mi ñu di ko gis ci réew mi mu nekk ci Sénégal réew moo xamante ni si tey kenn amatul droit ci wax sa xalaat wax sa gis-gis loo wax lu àndut ak état bi lu leen arrangé wut ñu jël la léegi nag li am solo mooy gis nga état bi lii muy teg lépp nii ñun ñëpp xam nañ ne yoon amatu fi maanaam état bi mooy ki ko jiite ak ñi mu àndal lenn rek mooy seen itte fii may waxee yow nii mooy Ousmane Sonko bu mu bokk élection maanaam loolu dong mooy seen itte fii may waxee yow nii benn itte la ñu am tey ci Sénégal mooy Ousmane Sonko du dem élection ñu jaaree foofu sax duggaale ci interview bi nga xam ne amoon nañ ko moom muy président de la République ak journaliste bi nekk RFM de Assane Gueye muy interview boo xam ne waxtaane la ci lu yaatoo yaatu ndax ban gis-gis nga am ci loolu nga xam ne am na fa dañ ciy cité ay quelques points yoo xam ne bëgg nañ nga defal ñu ci jàngat bi ci njëkk mooy mbirum détenu politique yi nga xam ne Macky Sall laaj nañ ko mais nee na ay moolo yoo xam ne opposition bi ñoo koy wax waaye détenu politique amul ci kaso yi. jërëjëf sëñ Fallou. man de wax dëgg yàlla bu ma la mënee wax interview ba sax seetaanuma ko donte sax nag
damay jàngat di wax waaye yàlla dafa def man ki jiite réew mi amut lenn lu muy wax ma mën a toog 1 minute di ko diglu amut lenn lu muy wax damay doxi samay soxla damay nekk ci yeneen itte ak yu mel noonu léegi nag xëy na lay yow boo ma ci bëggee laaj comme ni nga def nii baax na mooy wax ma li nga xamante ni si moom la wax waaye wax dëgg yàlla am man du ma ko diglu bi ci des waxuma la du ma ko diglu waaye léeg-léeg rajo ya muy waxee sax ak télé ya muy waxee sax daanaa leen diglu waaye dama leen a bàyyee diglu léegi gis nga balaa may ñëw ci fond wu interview bi sëñ Fallou waaw man na maa tàmbalee ci forme bi bu ma ne forme bi gis nga ki ko defal interview bi waaw wax dëgg yàlla bu ma la mënee wax day daanaka mooy journaliste bi ma gënoon a naw ci Sénégal laa nekk bi nga gënoon a naw waaw man bu ma la mënee wax Assane Gueye mooy journaliste bi ma gënoon a naw nga xam ne ay kàddoom journalam dawuma raw ngir kàddoom yu rafet ak kàddoom yu dal ak yu baree bari waaye wax dëgg yàlla bu ma la mënee wax diglootuma ko bàyyeetuma ko xel moom ndax interview déedéet du interview man ndax jëkk avant interview bi ba ma xamee ne ñoom ci nguur gi lañ far rek laa bàyyi yooyu yëpp man waaw ba ma xamee ne waxalutuñ sénégalais yi waaw waaye am na lu leen tax di wax leneen waaw daanaka ndax man journalisme li ma jàpp mooy da ngay waxal saw askan waaw léegi nag li ci jiitu mooy ki ko defal interview bi ak maanaam télé ba mu tànn wala rajo ba mu tànn defee ko fa waaw loolu yëpp problème la beneen bi ci tegee mooy man damaa jàpp ne lan moo tax woowuñu mboolem journaliste yi ci mboolem organes yi fenn fu ci nekk ñu jël fa ab journaliste bu ko defee ñu daan ni leen poser leen seen ay question laaj leen seen ay laaj ak yu mel noonu mais interview beneen bi ci tegee interview bi mu def noonu interview bi waaw Sëñ Fallou boo seetloo wax ji daanaka bu njiitu réew mi waxee rek day mel ne ki dañ naan ko li nga wax baax na amatul benn problème waaw day mel ne ki daal man dégg naa ñuy wax lu mel noonu nga xam ne daanaka day wax ba pare ñu ne ko wax ji baax na man seetaanuma ko waaye dégg naa ay Cheikh Bara Ndiaye ñu mel noonu wax lu mel noonu waaye man bu ma la mënee wax dëgg interview la boo xam ne man jàpp naa ne est-ce que tamit doy na ci nga dégg ci ñoom rek li ñu wax ñoom Cheikh Bara Ndiaye yi nga xam daanaka ku ne xam na leen ci contre Macky Sall est-ce que doy na ci rek nga déglu ci ñoom li ñu wax bëgg ko ci àtte moom xam nga bu fekkoon ñoom waaw kenn rek moo wax waaye damaa gis ñeneen ak ñeneen ñu wax damaa gis sax ñoo xam ne ay journaliste lañ yoo xam ne ci métier mi la ñuy yëngatu waaw diglu naa ko mel ne ki Moustapha Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu wax ci lu mel noonu te même kàddu yi ñoom Cheikh Bara Ndiaye wax ak ñeneen ak ñeneen même kàddu yooyu la ñu wax waaw te jàpp naa ne ñooñu mënuñoo dajee ci wax lu dul dëgg waaw léegi nag xam nga lan moo am solo man jàpp naa ne appel au dialogue yi ñuy wax ak ay détenus politiques amut ak ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal li fi am weesu na ay détenus politiques waaw nit ñoo xam ne dañ leen di jàpp nu mu leen neexee nga xamante ni si yow nit ki biir këram nga koy fekk da ko coppit yóbbu est-ce que du ñoo def liñ leen jàppee aussi déedéet parce que nekkut ku ne la ñuy fekk sa kër jàpp aussi léegi déedéet sëñ Fallou ñi ni jàpp ñëpp defuñu dara yàlla xam na ko defuñu dara te léegi sëñ Fallou ñaata ñooy ñi nga xam ne ñoo far ci côté nguur gi waaw di wax ak di def ak di jëfandikoo alalu réew mi ci anam goo xam ne jaarut yoon ndax état jàpp na leen ndax état jëluñu ay nit fii may waxee yow nii yoo xam ne bu ay manifestation amee dañuy yër seen ay ngànnaay di tiire yooyu gis nañ ko fi ay image yu baree bari gis nañ ko fi xam nga fi mu ne li am solo mooy gis nga man li ñuy wax ay wàllu dialogue ak yooyu yëpp man dafa amul lenn lu bees ak lu am solo lu may xaar ci ñi jiite réew mi wax dëgg yàlla bu ma la mënee wax lenn rek moo jaadu fii may waxee yow nii dialogue amut li jaadu mooy ki jiite réew mi yoon mayu ko mu dem 3e candidature am na wax ne renoncé wu naa ci beneen bi ci tegee mooy Ousmane Sonko même ci biir interview bi laaj nañ ko ci 3e candidature boobu mais dafa wax ne nii wii nii non ba léegi loolu mooy yàpp aw askan rek yàpp aw askan rek ndax askan woo xam ne ñoo la fal ñun ñëpp ñu xam contexte bu ñu la fale waaw nga wax say wax bindulu ko wax ko ci adduna bi yëpp wax ko ci kilifa diine yëpp yi nekk ci réew mi ñu wëlbatiku di la laaj nga naan waxuma wii waxuma noo te yow wii nga gën a jege ndax mboolem acte yi ngay posé ak saw nit mooy lan mooy fii laa bëgg a dem waaw léegi nag wax dëgg yàlla am nag sëñ Fallou jàpp naa ne di jaaru gis nga dialogue bi dégg naa ñu naan ñoom Khalifa Sall ak ñoom nangam dana wuy ci dialogue ba ak yu mel noonu xëy na lay ñooñ pour des intérêts politiques yoo xam ne am nañ ko waaye jàpp naa ne dialogue bi benn sénégalais waru caa teg tànkam ndax leen rek mooy li jaadu mooy na wax ne man daal bokkutuma waaw maanaam bokkuma loolu na ko wax sénégalais yi mu leer beneen bi ci tege mooy Ousmane Sonko ak ku dul Ousmane Sonko ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo am sañ-sañ ci bokk élection maanaam ñooñu lii muy def nii ci wàllu yoon ngir gàllankoor leen loolu mu teg ko ci suuf Sëñ Fall loolu bu amee réew mi nekk ci jàmm mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci kaso yi ay détenus politique
nañ leen génne ci kaso bi ñanu yàqal seen liggéey ñooñu lañ leen yàqal nañ leen ko fayaat. li nga xam ne waxee nañ ko ci ba tey ci émission bu muy li nga xam ne moom mooy amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall mu wax ne Karim Wade moom dégg na ne bëggul amnistie bi révision procès la bëgg waaye Khalifa Sall moom dafa mel ni ku ci yàkkamti ngir amnistie ko loo jàngate loolu. sëñ Fall laa sàkk ci ne Khalifa Sall moom dana dem. man Karim Wade moom. ay mbiri Karim Wade sax dama cee tàyyee la wax. ndax lan. ndax ñooñu ak ki jiite réew mi benn lañ. benn lañ ñoom moom benn lañ. ak li ko ki jiite réew mi teg lépp. waaw benn lañ fii may waxee nii benn lañ. benn lañ ndax ñoom amul lenn loo xamante ni si opposition bi danañ ci nekk ñu nekk ci ñoom. ñoom fii may waxee yow nii nguur gi la ñu àndal ñoom. maanaam ki jiite réew mi. waaw ak Karim Wade ak bàyyi Karim Wade réeroowul ñoom ci seen bopp. waaw maanaam Sénégal système bi fi dox 1960 ba fii may waxee yow nii. loolu lañ bëgg mu continuer rek. léegi amnistie bi mu wax ne bëggu ko nag te ku ne xam ne révision procès moom xajul fi ci diggante wax la rek sëñ Fallou. yooyu yëpp ay wax la. yooyu yëpp ay xeetu waxin la rek. ñoom ak ki jiite réew mi. maanaam mën naa laa wax ne réeroowuñ benn lañ. bu ko xool seen parti bi seen taxawaay ci assemblée nationale da ngay xam. ku xool seen taxawaay ci ay xeetu troisième candidature ak yu mel noonu da ngay xam. wàllu Sénégal ku xam seen taxawaay ci seen ay sorties médiatiques da ngay xam. gis nañu même plateforme ñoom opposé wootuñ Macky Sall kenn la ñu opposé wul muy Ousmane Sonko. même plateforme bi ñu taxawal ngir xeex troisième candidature Macky Sall dañ caa génn léeg-léeg ñuy la yoo naan ndaw si sant Touré ak yu mel noonu. daa bokk ci nangam. loolu xam nga ne mooy waxi tappale. ndax ndaw si sant Touré bi mu nekkee ministre de la justice la mu doon def kan moo ko sant. Macky Sall. sëñ bi bu ñu fontoo Sénégalais yooyu ñoom wax dëgg yàlla moom. dëgg man wuutelewu ma leen ak ñu yor réew mi fii may waxee yow nii benn lañ kiif ci man. ki nga xam ne Khalifa Sall nag. man gis nga damaa gëm ne sëñ Fall Sénégal 1960 ba léegi. waaw niñ ko yoree baaxut. gis nga ñaari parti yi ñu ñuy tuddee ay PS ay PDS. waaw bu Sénégalais yi xoolee ba di leen tegaat ci réew mi. ndaka jekk lañ daan dund ak jafe-jafe yi ñu nekkoon day gën a yokk waaye du wàññeeku. loolu de xanaa mooy Khalifa Sall ak Karim Wade kon. waaw Sénégal dañoo soxla beneen système politique bu bees. système politique bu bees bi ñu soxla. mooy bi nga xam ne Ousmane Sonko indi na ko Sénégalais yi gis ci seen bopp. loolu nag ñii fi nekk nii di ay parti yoo xam ne ay parti traditionnel lañ. li tax ñuy xeex Ousmane Sonko ñoom ñëpp dañoo jàpp ne Ousmane Sonko bu ñëwee daf fiy jëlee lu mel noonu Sénégalais yi yeewu te ñoom bëgguñu Sénégalais yi yeewu dañoo bëgg di dox ci kaw Sénégalais yi. waaw léegi nag Sénégalais yi yàlla suñu borom tegal na leen mbooleem sabab yi nga xam ne. war naa mën a tax seenum réew jëm kanam. mooy indil na leen jëmm joo xam ne am na projet bu mu porté boo xam ne bu am solo la. nga xam ne Sénégalais yi projet boobu moo tax ñu di ko jàppale. waaw léegi nag yàlla nee na aw askan du ma soppi li nekk ci ñoom fii ak ñoom dañoo nangoo soppiku. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim du soppi ci ñoom. lu dul ñoom ñoo nangoo soppi li nekk ci seen bopp rek. askanu Sénégal ñoom ñooy xool ba xam. noo gisee ba xam ay quelques personnes yu yor état bi. waaw seen ay intérêt personnel bëggatee nguur gi jaral na leen. loo xam ne volonté askan wi la ñu bëgg ko te mooy diw sàngam mi lañ bëgg mu dem élection dañ koy woteel. léegi ñu bëgg taxaw ne dañuy gàllankoor loolu teg ko ci wàllu justice na léegi askan wi ñooy xool. noo gisee